Le 6 juillet. Le 6 juillet. waa dama ne xew-xew bu mag le 6 juillet fan lay amee ñu ne fële ca CICES ku woote nag ñu ne Momo Dieng kooku dama ni bu jugee rek bari ñu jug te nga jug lébu Ndakaaru Njaay ñëpp jug xale Sénégal ñëpp jug na Momo di sama rak di ndaanaan nag mën a way lool Momo di nga way mbaar way mbëpp way mbëfër way njolli way njollali kon dama ne Momo le 6 fële ca CICES maa la wax loolu ànd ak kan Prince Art Sénégal di ngeen dégg ci dëgg de Momo Dieng rek biir CICES le 6 juillet dama ne loolu ëpp na waay seng-seng yi Biram Gueye Kaw Yaawa Jaañ maa lay gunge man samak wayal. L'entrée est à 5 000, VIP 10 000 et VIP Prestige 20 000. Faites-vous livrer vos tickets à domicile au 77 182 20 82, 77 620 60 82 ou au 77 924 36 32.